wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bii di syndicalisme TV la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu xëy tàqaan yéen i kaay xëyandoo lépp la ñu xëyoon ni ki démb naka di wàññi dund gi l'observateur yéen i kaay ci la xëy nee na prix de consolation daanaka moo am daanaka naka am na ci loo xamante ni dañ ko defalee askan wi rek denrée de première nécessité suukar ceeg ceeb jéeg mburu déeg duni daanaka am na ci loo xamante ni si cof nañ ko ci ñoom nguuru ko Bassirou Diomaye Faye ak bu Sonko ubbil yéen i kaay bëri nag ci lañu xëy baisse de tension la ko yéen i kaay bés bi le jour moom daal dee tuddee ndax am na ab subvention bu 53 milliards yoo xamante ne si ñu ngi ko war a wekk naka ci njëgu dund gi laataa naka tabaski bi Diomaye naka réaffecté na Mbour 4 octobre boo xamante ne si ay promoteur lañu retour de Sonadis naka ngir fexe rek ba contrecarrer ñi nga xamante ne si moo di yokkukatu njëg yi ab surprise dëgg gouvernement bi nag dina appliquer TVA boo xamante ne si mu ngi aju ci activité numérique la ni ki benn fan ci weeru sulet bi ñu dal dee dëgmal Walfadjri quotidien nee na les consuméristes nag restent sur leur faim daanaka mbir moom tekkiwul dara wàññi gi ndax lañ ca cof naka tuuti na lool yéene kaay bi di source a nag boo koy xool nag ne bés nag ci njëgu dund googeen promesse nag honoré respecté nañu lañ waxoon moom Serigne Ngoundou ak Koromaak ndax itamit ñeenti vice yoo xamante ne si daanaka moo di forme Bassirou Diomaye Faye moom nañu duppee nag Serigne Ngoundou ak Koromaak nag daanaka honoré nañ la ñu diggi woon ca campagne électorale ba waaye nag am na ci loo xamante ne ñu bëri jàpp nañ ne tekkiwul dara de ndax lañ ca cof lu tuuti la grand panel nag ne légère bés nag lañ ca cof nag tuuti ndax kilogramme suukar bi doon jar nag 700 fi mu toll nii nag dañ koy jaayee 600 francs mburu mi nag li nga xamante ne moo ñett dërëm lañ ci dal dee wàññi ñaar fukki dërëm naka lañ dal dee wàññi ci li nga xamante ni si moo di bidongu 20 litres diwlin gi mburu mi doon jar 190 grammes naka fintoon yi 160 lañ koy jaayee après ñoo nag ñoo ngi ko war a amal semaine bi di ñëw naka gannaaw bi nga xamante ni si dañuy war a xool bés bi ñuy appliqué yooyee prix ñu daal dee fësal ni ki démb Diomaye soulage les ménages maanaam daanaka naka teggi na leen as coono joo xamante ni si ni ki démb lañ ko jël gannaaw naka bi nga xamante ni am na si njëg yoo xamante ni wàññi nañ ko gouvernement de rupture passe à l'acte suukar mburu ceeb sobleeg diwlin gouvernement bi naka fintoon yi damm na prix yi ngir soulager ñi nga xamante ni si moo di njaboot yi waaye am na ñu bëri ñoo xamante dañ koo xem Tribune yéene kaay ne bés boobee nag daanaka amul dara lu muy tekki ndax benn ko dërëm képp la ñu dal dee dindi ci diwlin bi raffiné bi 15 francs naka la ñu dal dee dindi ci mburu mi ñaar dërëm la ñu dal dee yokk ci li nga xamante ne si moo di njëgu ceeb bi wuute ak prix bi nga xamante ne si moom la ñu homologué maanaam daal mbir mi booy xool yombul fédération des boulangers jaaykatu mburu yi fi ñu tooni taxaw nañ fa ñu taxaw nee na mënuñoo wàññi mburu te wàññi ñoo njëgul fëriñ gi loolu de moom dëgg la Le Regard yéene kaay ne fi ñu tooni nag teg nañu ab tànk ngir fexe rek ba xool ñi nga xamante ni da yore oto te moomuñu ko rawatina nguur gi nga xamante ni ñoo fi dal dee nekk média politique ak Sénégal pouvoir manipulation ak persuasion daanaka booy xool naka taskatu xibaar yi fi ñu toll nii daanaka ñoo gën a sonn ci réew mi fooy xool rek ñu ngi leen di manipuler aka naka noot aka jaay doole goo xamante ni si daanaka tekkiwul dara direct news di ko feelu Ibrahima Fall préconise émission d'avoir fiscaux naka wàllum fisc boobee nga xamante ni ñu ngi koy toppee wàllum taskatu xibaar yi daanaka lañu ca namm rek moo di fexe rek ba noot leen noot goo xamante ni si daanaka duñu mun a nooy ñi nooyan ni kay tëdd xaarati le point actu dikkaat na ci wàllum politique ak déclaration après la prière de Tabaski Amadou Ba ñu ngi koy xaar Idrissa Seck ñu ngi koy xaar Khalifa Sall ñu ngi koy xaar Déthié Fall ñu ngi koy xaar ñoom ñëpp naka finto trace la ñu defoon ba élection yi jàllee ak léegi kenn ci waxul waaye naka finto ci tabaski bi ñu bëri jàpp nañ ne foofu lañu war a mën a profité ba def ak déclaration boo xamante ne si daanu ko mën a jëmale si askan wi waaye itam ci ñetti weer yi nga xamante ne si Bassirou Diomaye Faye def na ko ci bopp réew mi buñ leen waxee wax leen lu ngeen di wax mbir maa ngoog ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg